أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بأس المحضر والتعاطف بنصرة تتنفس kon mbokk yi daara Kër Baay dellusiwaat nañ tey ci daara ji tey ñu ngi ci ruuxul adab bi ba tey ci xatam téeméer bi ak juróom-ñaar fukk bi ak benn ci digg bi. lan la Baay doon waxan toujours ruuxul adab ni ko Baay tuddeel tur daf laa waxoon ne ay nit bu xamoon kuy rahmaan bu séenee ay wu ñëw sax day ree mu waxal ne laa talabul ay sa la daal xalqi bul ut tiraanga ci doom aadama yi bilaa taasir inda malik te utee ko ci nga xam ne mooy aji moom ci loolu la mujjoon wax laa tafrahan bi anhumin unhamta wafrah bi man alhama in aqilta laa tafrahan bul bég foo diggee bég mooy noos yàlla may la xewal nga kontaan ci waxuñ loolu waaye bul noosee lu la yàlla jox moo tax baati arab il faut ñu xam yàlla jox la xewal nga kontaan ci xam nga loolu aayut loolu waaye boo diggee fërë na ci arab dëgg filim mooy ngay noos ci alal ci wafra na nga bégee bi man ci nga xam ne anama moo joxe xéwal bul noosee xéwal gi bégal ci nga xam ne moo joxe xéwal in xaqilta bu de am nga xelaaw nii ngay doxalee fu kullu ni'matin tasoolu doona man asda fa saakal baaqi fi kulli zaman fa kullu ni'matin bépp xéwal lu yàgg tasoolu dafay dañ benn yow ma doon xéwaloo xéwal gi doo mën a tee xéwaloo xéwal gi wala xéwal gi dem yoonam doona man bàyyi ki nga xam ne asda moo yor xéwal gi kiy joxe xéwal gi moom du fi jox waaye xéwal moom lu yàgg da asda ba saaka kooku nga xam ne mooy joxe katu xéwal bi albaaqi mooy aji des ji te mooy kan te mooy yàlla fi kulli zaman jamono bu nekk kon nag ki nga xam ne moo fay des del bégee ci moom su ko defee doo noosati laa taxqiranna musliman la taskura aybab ri in wala aybu minka qad yura laa taxqiranna bul xeeb musliman misilma waxuma taalibe baay waxuma taalibe misilma kum man doon bul ko xeeb kenn benn misilma laa taskura bul tudd ayban imri in ayibaay waay bul nekk ayib waayu nga koy tudd wala ay bu liy sikk mi ngi ko cew xar yu raa gisees na ko te yàlla nga suturaal kon bañ a xaawi sutura fa su ruba si tim rëy ni axbara walaw aqsama bil mawla abara xaraw fa ruba si tim rëy ni bëri na boromi sagar xam nga ni ñuy wax borom ñaari sagar fekk nag boo demee ci luxu arab da nga wax nag ñu ne ñaar dañ ko waxtu fekk jumlu ci ñaar karatal farjel basara kërati ni ñen xalib irekal basaru xaasi an bi maanaa mu ne xoolal ci sa ñaari yoon ci asamaan déedéet farjel basara karaatin ay yoon boo bëggee xam yàlla xoolal kiimaan yi ci asamaan
léegi nag da nga ko dégg ñu bëri na borom ñaari sagar maanaam bëri na borom yi sagar maanaam nit ku xeebu ab axbara ku fënd ku xamante ni tuwaaletuwul deful dara te waaye nag ci góor yàlla yi la bokk law aqsama bu gi ñëw na bil mawla bu mu gonoon billahi wallahi abara dana dëggal xaraw sol ne wax bëri na koo xam ne mi ngi yor ay yu doye de te bu noon billahi lu mu wax rek yàlla def ko ñun nag dañoo jël moo tax gis nga Baye Niass billahi ku topp Baye Niass te fakka salu kon da ngaa déglu ku bàyyi rek waaye Baye Niass ku ko topp doo fakka salu mukk ndaxte lii fakkasal ni yëpp dafa ko leeral sëriñ bu mel na que nii amul loo dugg du ci maqaama maarifaak xaqiqaak tout te duut daf laa war rëddal fa nga war a jaar fa lii day dëgg-dëgg yàlla kon nag laa taduranna musliman walaw sahar duran ala yadihi daaban faxtafit ndaxte bii doon laa taduranna bu lor mukk musliman musulman ku du taalibaay du dara ku du taalibi cheikh du dara déet xamu ñun tarbiya mi nga xam ne moo ñu waroon moo ñu kon ñun dañ dikk niru comme nit ñi bañ na sama sëriñ bañ naa sëriñam faalul sama sëriñ faalu déedéet moom dof la yow nit nga yow dangaa yar kële kenn yaru ko kon nag bu lor musulman bàyyi ñu ne ko xanaa mu ne walaw saara même dafa feeñ jur ay lor xaala yedde yi ci ñaar loxoom boo gisee même boo gisee mu lor la sax bu mu tax nga fayu gaañ na ma danaa ko gaañ mu ne déedéet ñu ne kon ñu def mu ne daxaban toujours faxtafi na nga jégal day jégal rek del jégal rek waaw tooñ na ma waaye maa ngi koy xaar déet moo tax bul muñtandiku bul ko uta dal waaw def naa benn yoon maanaam muñ def naa benn yoon ma xaar ma baal ko def naa ko ñaar waaye bu ñetteelee maa ngi moom waaw seytaan dana ko ñetteel neel baal naa ko complètement rek seytaan ne kon de kii jar ma koy tooñet ñu ko yëngalati mooy tooñ waa ji waaye moo tax damay wax muñ bul ko utal dat su ko utalee dat balaa ji ci àgg sax dat bi du ci àgg mu ñal li ko bàyyi rek daa ban faawu faxtafi saxtafi na nga jégale fa inna sal xalq ibadullahi fala tadur aqi ibadallahi fa inna sal xalqa mbindeef yii amul kii ak kaa ibadullahi jaamu laaxu lañ benn borom ñoo ko moom wëli yo woyu ñoo ceem képp ñoo bokk leen bokk ñoo ko lu yënde kon nag gannaaw ñëpp ay kenn benn borom lañ am falaa tadur bu lor ak sama mbokk ibaad laa jaamu yàlla yi bu leen lor de bàyyi leen ak jàmm cey waaj moo tax lislaam rek wala bokk bàyyi na tëralin rek ndaxte fii moom amul xeexoo daayira risaala foofu moo am fàddante waaye fii tooñ nga ma baal naa la moo fi am ndaxte lu tax yow ki nga xam ne moom moo la tooñ moom xamul waaye yow mi nga xam ne kër taalibaay nga bu ñu yar nga xam yàlla yow bu la nit dóoree nga dóor ko koo dóor yow moom xamul ki mu dóor waaye xamul ko yow da nga yàlla ngay pes yàlla nag léegi yow mën ngay pesante moo tax maarifa neexu da rek la de maarifa wax ci lam nañ yomb na ci waaye nga dem nag ba pratique waaw yaa ma saaga la yow mën ngay saagaante léegi ma la doon seet rek moo tax lii nag mooy tarbiya bii mooy tarbiyatul axlaaq Baay Ñas na nga dikk mu tarbiya boo xam ne boo ci paree yàqu kenn doo yàqooti àddina ak alaxira comme ni ko laa tadribo abadan laa tastimo abadan bul dóor mukk bul xaste mukk wayn dóoratu même bu leen dóoran
ñu ne ah bay mu ne innakum suburu groupe Ibrahima mooy groupe saabirina inna laaha ma'a laahu yaa na muñkat yi nga foo ne kañ tooñ mënta fayu ne ko bàyyi naa yàlla kooku du muñkat daa mënta fayu muñkat mooy koo xam ni koo tooñ ba tooñal ba ko mu mën a fayu lool ne ko bàyyi naa te yàlla tax kooku la yàlla àndat waaye koo xam ne su ma keroog moo ko jekkoo fayu déedéet muñkat da koy muñ lañ ko def ba faaletu ko ci xolam yëngalut ko ndax loolu dana yomb kon nag tey boo seetloo tey audio yi ak rajo yi ak li nga xam ne mooy rajo sociaux yi ay taalibe bàyyi ay muqaddami bàyyi di xasante yàqante der fii yaa ngi koy dégg de ndax baax na déedéet li ma gën a naqari nag ñoom dañuy jël taalibe jàmbur tooñ la au lieu nga yem ci taalibe nga romb ko dem ci sëriñam maa ngi dégg koo xamante ni ñaari muqaddam yoo xamante ni ñoom kese seen taalibe romb mu ne ko lu yàqu ci pays bi rek Cheikh Ibrahima Fall ma ko yàq def nga loolu jàmmale ci kaw suuf ah te ñu ngi ko wax ci biir bit kii amuñ tarbiya bàyyi tarbiya Ibrahima Niass ku ko am loolu dañ ciy génn kon nag bul lor jaamu yoo xam nag wala sa tarda man yaduru abdaka wa in asa fattaqina wa rabbaka ma jox la misaal wala sa nekkoo yow déet yow tarda ngay dàq ngay gërëm man koo xam ne yaduru dafay lor abdaka sa jaam sa booy nga d'accord nga ni ñu romb sa xale yi dóor ko ci mbedd bëgg nga ko kon nag bëgg ko kon nag falaa tadur bu loree ak sa mbokk dégg nga kon nag ngelawaay kon nag abdak wa in asa même bu ñaawle kon foofu la nooñu même bu fekkee ne sa dooma tooñ sax bëggula ko duma kon nag fattaqin ragal leen rabaka sa borom na nga ragal rabaka sa borom ragal sa borom ci jaami yàlla yi raw mën a jaam boo xam ne yow defu la dara nga lal ko plan pour da nga am kidnappé ko yaa xam ne noo ko kidnappé ci xalimba la ci xaatim la ci làmmiñ la ci plan la ci politique la dara ci baaxul déedéet moo tax fii nekk fi yombul de kon nag tey nag ñun da nga jël kurus ga wala nga def yooyu ci la bokk de nañ mooy na ko fa taqin rabbaka walaasimil husna wa sikral mawti laa tansoo kasa su'aalal mayti walaasimi na nga taxoo al husna tiit ci yàlla wa sikral mawti ak fàttaliku dee laa tansoo bu fàttali ne dee mi ngi ñëw taate ku ko fàttaliku da nga moytu ne ko kasa na ko na su'aalal mayti laaj ak niw lu yàgg-yàgg amul kii amul kaa boo duggee ci niw daañ la laaj ñu ngi jàng barki démb rek Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu elimaan juddee bam demee malaaka na këram mu nekk da ko laaj xamul mënta tontu gémmiñ nga mu tëju tiit xam fu mu jëm bam yàgg benn góor gu defee dikk feeñu ko jàppale ko waxal ko la muy tontu ba mu paree mu ne ko yow foo nekkoon ak yaay kan mu ne ko man maay sa jëf ji rafet di nga ma doon defal léegi nag xam li tax mu ne ko li tax nag yow man loon tontu malaaka yi ba ngay jiite dañ la daan fay ci ilimaan nga mu ne ko man nag sama ilimaan nga luñ ma mos a fay dama ko saraxe mu ne ko loolu tax nga gis ma soo ko lekkoon doo ma gisati doo ma gis ilimaan nag set da tey saawiya tijaaniya moom rek ngay gis tey saawiya doo fa gis ñu ne ngay fay ilimaan bi waaye ndakaaru tey ilimaan yi yoo ko tey am na lu ñu ko gàddu kon nag li yëpp Cheikh Tidiane ñun ñoo nekk ci kër goo xam ne fakkastal yi lay fakkastal ba ci àllaaxira yëpp dafa la koy fakkal lii waaw alhamdulilah loo jërëjëf laa budda an tuqaddima taalluma fa kulli saraatil ilaahi muhkima li tëtey mi ngi nii laa budda munta ñàkk nag
an tuqaddima nga njëkkee a taalluma xamlu gis nga bàyyi na munta ñàkk obligatoire war ngaa jàng taalibaay farata la ndax bàyyi lu la budda farata la fokkun na nga nekk nag moo ki man nga xarañee li sarati illaa ci la sarati illaa ci saret yàlla bi nit ñi nag dañ foog ne njàng du wees di loolu yox léegi foo toll njàng mi yàlla yombal na ko tey ci rajo yi ci kaset yi ci lépp tey mën ngaa fexe doo tekkal ko jàng xam nga waxtu nekk xam nga lu xew de firi nañ alxuraan ci téere yi firi nañ ko ci lu nekk kon nekk tey bokk na jamono bu njëkk ba nga xamante ne moom dara nekku ci kaset dara nekku ci kii kon nag ngalawaay kenn amul lay nag xam nga lu tax nag problème rek moo tax mënumaa jàng waaw man de fi ma toll temps yi moom ak ma bëgg a jàng waaye it yi day moom la ilaha illallah la ngay dégg ne yowmal qiyaam bu yàlla waxee ne waaw yéen lu tax nag nga dugg mu ne saa xalal naa awal na axal na yàlla daal xalal yaag doom yi yàlla lañ nekkoon rek ba tax mënuñoo régler suñu affaire yi ndax yàlla baax na dem na yàlla seen doom yi ndax loolu dina baax bàyyi na waa léegi nag muqaddam waxuma taalibe yépp laa wax war ngeen a jàng waaw nag tey nag nga dékk nag yow nga ne yaay jiite ay nit de leen yar ci yàlla te jàngaloo xam li téere yi wax moo fi indi musiba tey de tey mboolem ñi nga dégg tey ñuy oote ci dëkk bi fii demal ne leen jàngal ma firil ma axdar yu wala firil ma da nga mam mooy alquran du ko firi te moo fi gën a bëri mbooloo ndax lan xoot na comme xam nga nit ñi moom boo ne bàyyi rek am na nu mu ko defee du dem de il faut que ku jiite bàyyi na tafsiratul anam fi anal helm wal imam maa ngi xamal nit ñi ne xam-xam mooy éliman kon nag ku jàngul bëgg a jiite du sotti de ñu nag loolu moo ñu fees teel ci ñun nañ jàng téere yi munta ñàkk waaye nag mbir mi daal jox nañ li jaasa yaa ngi ko gis fii ci kër gi fii maître tailleur ñu jox ko li jaasa mu dem kaalawu bàyyi fi waaw fees tel mécanicien ñu jox ko li jaasa mu bàyyi mécanicien ji ñu ngi am na yoo xam ne waa ngi ko gis fii waaw fonctionnaire sax laa wax fonctionnaire boo xam léegi bàyyi na fonctionnaire nga ndax cëriñ gi ñu ngi fii ci kër gi yëpp te bàyyi waaw professeur nga xam ne yooyu jàng moo ne jàng da nga am xale yu bëri am bac fii tey kenn dañoo teg foofa bet ba kee léegi dem topp li nga xamante ne mooy yooyu nga gis léegi nag xam-xam ba bàyyi waxoon fu ñu ko jëme fal ilmu amri huwa imamul amal wax dëgg de kama ata xanta xayru rusuli fal ilmu xam-xam amri maa ngi koy giñ ci sama dund billahi maa ngi giñ ci sama dund man Ibrahima Niass huwa moom xam-xam imaamul amali mooy élimaani jëf jooy mën a def kala ca jiite ba nga mën koo rek mooy xam-xam bu dee ci saa yi de moom direction yëpp ak directeur yaag yëpp ñoo gën a xam ñeen jiite xanaa bu ci politique kon nag imaam bu amul ndax boo bëgg a jëf julli ndax da nga mën a julli kon nag xam-xam day mooy ilimaani jëf kama ata naka la ñëwee xanta bàyyi ko ci taa xayru rasul nga xam ne ma ko ci seetal tey suñ daara ji nga xam ne tey yàllaa ko tàggatal nit ñi ngay toog tey borom bët bu set man de baal ma de oustaz man de dërs de bi sax damaa nekkoon ci jafe-jafe nangam ma ne ko waaw yéen a am droit ñàkkaa déglu waaye ñun amuñ droit ñàkkaa jàngale ko am droit ñàkkaa déglu bañ a toogal ndax waaye nag ñun day amuñ droit ñàkkaa jàngale ak lu mitti nag xam nga ñoom baaba foofu xëy na tey naa jàngale si fii tey li ma xëy woon fële ndaxte ñun dañ xam lii xaqi xatil uluman arbaxan sa saliki awaluha irfan rabbin maliki xasil xamal uluman ay xam-xam yan
arbahan ñeenti façon yi xam-xam nang leen am saa saali ki ngay borom ak sóobu nag nga def sulukul ibadat sulukul ibadat ak sulukul xaqaayiq bu ci mën a doon xam-xam mu ko jiitu awuluhaa ba njëkk xerfaanre bir mooy xam borom malikin xam borom bi nga xam ne mooy malik nga xam ko moom nga war a njëkk a toppatoo ba xam ki nga xam ne mooy sama patron mooy kan ak lan la bëgg ci man ba xam ko bàyyi ne mooy premier privilège wasaani ba ca tegee an taarifa mooy xam maa lépp loo xamante ni yoxal ko dafa añu alal ibadaat jaamu yi fa saa taaku nga dëggu ci nag nga xam jaamu ya nag jaamu yaa farata julli ya farata yaa sunna yaa soppee la koy yàq la koy defar war nga ko xam saalisura irfaan xaali nafsi li gën a taab ba jëkk xam bi maanaa caay-caayu bakkan war nga ko xam ndaxte bëri na koo xam ne dafa jàng ba ne ar dem na sax ba ci maqaami wilaaya bakkan mbas ko ak a bëri caay-caay yu ndaxte bakkan moom foo mën a dem ma ngi lay jay yow doo moroomu ñi yow xam nga ne yow nit ñi la xamul rek ji nga fi ne boo fi nekkoon dëkk ko fii di jaamu yàlla guddi bëccëg di nga maam di kii bakkan bi mën a yow doo moroomu ñi ngay dem nag ba léegi moo jayu ba léegi sax ku la merloo mu mel na ku la merloo dina am problème yow yii man de xam ko la moo merloo dafa dof yëpp ay wax la rek dégg de yonent bi moo la gënoon fort fuuf ngay gis sallallahu alayhi wa sallam mu toog ñu maltraité ko mu ne patt noppi waa léegi yonent bi mbaa dem yow ak sa yow mu tuuti ñu kon nag bul fa ne foo la jaamam yàlla tooñ rek yàlla dóor ko déedéet nit ki dafay war a toog nag jaamu yàlla lu mu ko man na ko man nag te boole koog wàcc boppam na nga xam sa bakkan bi nag min qadriha ay worom wa kaydiha ak plan yëm lay tëral wa dëssi ak suufu gam lay suuf dëssu mooy sàcc goo xam ne jàppoo ko ne sàcc la te sàcc la xam nga dem ba mucc ci ñistal ak a jafe te nag mën na laa jaaree foo xamante ni xërta la ci nga bëgg xoor di jaamu yàlla ba mu dee nag mu wan la ci sa bopp yii yëpp ay dësu la man ngaa dem bay dugg ci jaamu yàlla goo ko xam ne attanoo ko xam na ne da ngay las mu sawarloo la ca ba ñëpp yëg li ci nag nga lang te mën a toog ko continue bul ko nangu booy ci alal booy joxe seetal loo xam ne mën nga ko joxe Seexna Tijaan radiyallaahu anhu dafa am benn taalibe mu nekk taalibe bu mag am alal mu dëkk ji Cheikh na joxe ni Cheikh da joxe mu ne ma ngi koy roy Cheikh na ko déet bul ma roy ci lii de yow li nga yore boo ko ñàkkee mu métti te man lu ma yore boo ko ñàkk doo métti demal dañ sa alal ji liggéeyal normal bu doon ci ñu nag dañ koy jey mu indi alal ja waaw waa taalibe am njëriñ de moom nangam déedéet wax ko lay dëgg rek demal bàyyi li ngay def nii topp tool sa alal ci liggéey ko normal génne asaka defal loolu kon nag loolu mooy yow boo ko manqué boo gisee ñuy uti sëriñ li nga manqué mu de la ko mottali loolu de waaye du ñuy dikki rek moo ma jox wirde wi maay dem ci ay dajeem da ko doxal defaan da ko def déedéet moom na nga ko doxal mu de la faj lii moo manqué ci yow lii moo baax ci yow defeel nii bàyyi lii ba nga mat bàyyi na boo pare nag na la yewee ndaxte bàyyi ñu sama taalibe fu ma ci pare man Ibrahima ne sama taalibe bu ma ci pare fu ko neex dem loolu la wax waaye ñun nag duñu pare moom fer jotul
kon nag xam-xamu ñaari baa ngi kon nag yëpp ñetteel bu kon nga xam ñetteel xam-xam mooy xam-xam xaalu nafsi ndax li nafsi aybun li fuaadi aybun li ruuhi aybun laysa fii rayb ñetti matériel yi ngi ci yow benn bu ne am na lu ko yàqal li na si ñeel nafsu bi aybun ay bokkan mooy ay bokkan moo ci gën a for nag lil fuaadi ñeel na faar xol bii aybun li ruuhi ñeel na ruuh bii aybun ñett yi taa yoo xamante ne fexe ba sa ñett yi set wécc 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 ah nga nekk nit ndaxte ayiba bakkan mooy bëgg loo xamante ni ah dafa ànd ak bëgg-bëggam du ànd ak bëgg-bëgg yàlla loolu mooy bëgg loolu mooy sikkal bakkan ah caay-caay yaa yooyu ak neex-neex ya fu aat nag mooy lan néeg bi sa xol bi mooy néegub yàlla ci yow néegub yàlla bi nag bul ko tilimal tilimal mooy teg fa keneen ku moom naka bañ a fa wallahi maa fil qalbi asun li xayri billahi sama xol bi kenn fi cër ah loolu nag moom boo ko defee xol bi kon naaw kenn fi am cër kenn du fi am cër kon xol bi ayib dafay kii kon bul boole xol be kenn jëlal koñ bi kële jël koñ bi yàlla na man bokk maa kenn koñ man kenn rek la maa fi dëkk moo tax kon nag bàyyi ñes mi nga xam ne moo la fi njëkk mu ne fa wallahi maa fil qalbi asun li xayri billahi xol bi kenn fi xol fa xayr rasulullah yi lay satan rasulullah rek moom xaw ma xul moom lii nag kon gisu ko de kon ayiba xol ah benn néeg benn fi dëkk ci néeg bi li roxu ñeen réew roxu ayibun xayib mooy lan roxu moom nangul dar bum taq maanaam nangul taq tas benn taas marax ma moo dikkale pays yàlla bi lu jaar digganteem pays yàlla bi rek yàq la mu hijaab roxu moom dafa dékkale pays bi rek ndaxte ruuxu mooy ruuxu mooy uluhiyatu ruuxu aw uluhiyatu ñoo branchante taa yoo xamante ne am na coupe circuit bu jaar seen diggante ruuxu dootu liggéeyati léegi nag da nga koy fomp ba nga xamante ni diggante moom di nga ko xamante mooy uluhiya bi day du am benn taas su ko defee allahu branchante ak uluhiyatu branchante ak ruuxu bi su ko defee nga nekk koo xamante ni da nga am équilibre daal di nekk koo xamante ni koo xamante ni sa problème yëpp dafay dal kon ñett yi kenn ku ci nekk waxal naa lee xam ne mooy ay bay tax ah du réglé ah lii la kon nag ñettilu xam-xam ndeysaan ba kile Cheikh Nisru nit borom xam-xam bu rëyee di ne kooku yàlla ko yàlla yërëm mu ne ma oustaz man damaa bàyyi def na ñeenti xam-xam te gisuma ñeenti xam-xam yi ci téere ma ne ko pourtant mi fi de mu ne anamu ma ne ko fal adaba yaasa saliko fa inoxol baabu li kulli salik fal adaba ñeenteel ba mooy yaru al adaba ñeenteelu xam-xam mooy na nga am teggin yaasa salik yo nga xam yaay ki sóobu fa inoxo teggin su amee ci yow al baabu mooy buntu jaarekaay ba li kulli salikin képp ku sóobu bëgg ci pay bi yàlla sóobu yaa xam sulukul ibaadaat la yaa xam sulukul xaqayiq la ñaar yi foo amul tiggin du mën a sotti te tey xëy bi ay ak a jafe tey nit ñi da ngay man damay jaaxle boo dégg bu fekkoonte ne xam nga yàlla tuuti xam nga li nga xam ne mooy wax nit ñi tey wax joo xamante ni tey nga naaral sa sëriñ wàññi bàyyi nga naaral bàyyi wàññi Cheikh Tidiane la ilaha illallah yaa ko ñeme bi maanaa nga yëkkati sa sëriñ gonfale sëriñ peeral keneen waaw léegi moo fi nekk tey kenn ku ne kër gëm ko yaa ngi koy gonfale rek kaa xam ne du kul moom nga da ko peeral rek ndax loolu tiggin la tey jii am na ñoo xam ne mën nañoo saaga yàlla saaga waaye tey boo saagoon seen sëriñ ah li nga xay de mburu char ndax jàmm la tey ñëwee ngaa saaga bàyyi ci taal kër taale
saagaal yàlla ñu ne waaw waaw monsieur waaye hay bu doon ci kanam bàyyi mu toj say nopp kon day xamuloo nguur ak yàlla gi ni mu tëddi war nga am teggin ci kenn ku ne dañoo am respect kenn ku ne jaam nga ca këla féete kaw dafa am premier jaam ëwalu jaam la aaxiru jaam la saayiru jaam la baatinu jaam la kenn ku ci ne këla féete kaw nag mooy supérieur moo tax da nga dégg ne yaa mawlaaya ñun suñ mawlaa man nañ ko wax dañuy wax yaa mawlaa rek boo ne yaa mawlaaya day ramasse mawlaa yépp waaye ay bone yaa baay yaa Cheikh Tidiane yaa déet nel yaa mawlaa rek ñi nga xam ne mooy tiggin loolu mooy adabu taabir bone yaa mawlaaya te yow xam ne ne kay tey xàqu bi dafa jox wujjóot bi moom nag moom moo jox mawjóot bi nag moo jox mawjóodaat yi kon kenn ku ne am na responsabilité kon ñun nag booy dikk tey bul ñaan ne bàyyi may ma déedéet bàyyi mooy kan ñaata bàyyi moo fi nekk asmaa mu sarak fardiyaat bi am na tur fardiyaat yoo xamante ni boo ca ootee boobu mooy tur woo xam ne dafa korosante ak yàlla loolu nag teggiinu il faut ñu jàngal li ñuy teggiinu xam ni ñooy ñaan waaye dikk naan yàlla ñu bàyyi fay yàlla ñu bàyyi may bàyyi mooy leen di fay te kat boo dikkee fi ni yow mi tër bi ba dikk ba ne dara amul lu may laaxu nga wëlbatiku jël baat yoo xam ne moo gën a salte ña tarbiyu ndax lii adabu suluk am na ci te mi ngi nii tey moo fees suñ kër gi del tey fal adaba yaa sa salik fa innahu tigginu albaab mooy buntu jaare kaay ba li kulli salikin wal tëkku xaasaan aqaa tawaadu ay falasta bil wat fii taqadu ay falasta bil wadee fii taqadu ay wal tëkku nekk xaasaan na nga am ragal yàlla mooy xusoo aqaa tawaadu ay ngay wàcc sa bopp waaye mbooloo moo nekk rek da nga am yëngatu da nga fees da nga wane pour wane ne maa nekk nii la de ba léegi bañu ko léegi présentation yi ñuy def léegi ci jàng yi diw teew na mi ngi taaral mbooloo mi diw ñu ngi lay wàcc sa wàccuwaay waaw léegi xam nga léegi te koo ko defarul kat mu meral billaay xam nga ne loolu kon tax du xusoo dangaa war boo dikkoon ñi bokk mbooloo ba ñibbi kenn tudd la nga ne alhamdulilah bañ ma tuddul waaye daal il faut présentation diw ñëw na ñi ngi koy wàcce mbooloo ñi ngi koy wàcce place am diw ngi taaral place ñu ngi taaral xam nga loolu yëpp jamono bàyyi doo ko ci dégg kon nag na nga nekk xaasaan ak xaataw addo nga ne mu ne falasta di yow bil waddi wàcce gi nga wàcc sa bopp fi taxaat yow nga nekk ci toroxte wàcc sa bopp taxul nga toroxtaan du nekk ci ab tiitar nekku ci su ma tiitaroo am tiitar su ma wàccee sama bopp du ma am déedéet yàlla ku mu yéege nga yéege ku wàcc nga wàcc gis nga lii ruuxul adab li ci nekk ci ay sa njëriñ dafa bare léegi boo jàngee lii te ngay dafay formé waat nga nekk dund boo xam ne boo ko dund nit ñi waaye nga nekk fii ba gaaw a mer gaaw a gonfale fii ku fi nekk moom dangaa war a wàcc fal ilmu wal qinaa wa qisbun qad atat wa harakaatul qabdi fiihinna rasat cay bàyyi ñes fal ilmu xam-xam kii da ko yàq fii daf ko def xas waaye xis bu la nekk fal ilmu xam-xam fuñ ko maas du ci suuf dafa yàq fal ilmu ci suuf la ko ilmu ayin bi fu ñu ko maas ci suuf la itam wal qinaa koom fu ñu ko maas du ci suuf wa kisbun naataange fu ñu ko maas du ci suuf xat ata dikk nañ wa harakaatul xafdi xarakaay maskaay ya nekk ca suuf ga
rasat sax naa fii na ñoom ndax yàqal na leen xam-xam ñu ne ko nañ ko yëkkati ñu ne al almu déet yàqu na al ilmu ma nga cam wàcc na de waaye xam-xam de xam nga ne wàccul de kon nag maaskaak suuf ga wàccew ko da ko yëkkati kon nag wal xinaa koom milliardaire xinaa fu ñu ko maasi ci suuf ndax wàcc na déedéet wa xis bu naataange ndax naataange wàcc na kon nag kat atat ñëw na ba gis moom mën a jàngale wa harakaatul xam si xarakaayu wàcc ya rasa sax na fi ay xarak ay maskaay suuf moo nekk suuf el mu xinaa xis bu wal jahlu wal faqru wa jël bun xat atat wa harakaatu rafi fiihinna rasat wal jahlu réer ña ngi ko maas ca kaw waaye day ku la ku bëgg ñu ne ku la jaayil nga jaayil sax bu ñu ko xasee jaayil nga mu mer jahlu ah fu ñu ko maas ci kaw wal faqru ñàkk fu ñu ko maas ci kaw ah waaw ndax bëgg na yooyu wajjat bun beekoor fu ñu ko maas ci kaw xat ata dikk nañ ñoom ñett waxara kaatrafee maaskaay yëkkatiku ya moom it rasa sax na fii ne kem ndax tax nañu baax kon nag man lu ma la jàngal man Ibrahima Niass dama la koy wan foo dem nga gis kon ndeke yëkkatiku nekkul ñu teg la ca kaw ah suufe nekkul ñu teg su kon nag da ngay xool rek ku yàlla yëkkati moo yëkkati ku yàlla wàccee kooku ma wàcc yàlla ñu yàlla yëkkati ndaxte te it ba ñoo gisloo suñ bopp fa si isaaratun isa aqalta raiqatan fal tadrima ulhimta cey bañes fa si juróom benn yi ma limal isaaratun joxoñ na de isa aqalta baa ma xel raiqatan bu yéeme nag joxoñ bu yéeme laa la joxoñal kon nag fal tadri nga la xamal maa li nga xam ne ulhim ta yénkee woon ak kon li message bi ma la yónnee message laa la jox de mooy joxoñ naa la xamal nag li ma la yénkee wala yénkewal mooy lan am naa lu ma la rofal sa xel mi nga war caa xool dara teel sa xel mi nga liggéey ci nag xam nag li wax ndekk day daraja daal ndekk nekkul ci nii mi ngi nekkee ci ku yàlla yëkkati laa yaskunu zayla alal ajbali wala alal asjaari fii taxmaali laa tarda nafsaka wala tarju wala taxsa siwa al mawla siwahu uhmila laa yaskun du dëkkee a saylu yolde xaala ajbali ci kaw montagne doju ngoro doj ndox bu dikkee da koy romb jëm ci suuf doj ndox dëkk ca doj déedéet kon nag xoolal ci loolu de wala alal asjaari kaw garab ga bu ca tawee ma nga jëm ca ron jëde yéen ci suuf de kon nag fii taxamaal yi bu dotti gi am bu tawee sotte ko kon nag gis nga mbóotu yàlla yi nekk ko ci ñuy kawe kawelu mbóotu yàlla yi maa ngi ci ñuy suufi suulu ina laa la yibul mutakabbirin man koy ngandelu bugguma la moo tax na ñun tey dañ dem ba dara jaal yëpp dañ ko jël comme jaar la ko ci yoonu politique daraja yi moo ñu rey tey nag koo dikki sax bu dikkee sax ni ñuy jogaloo sax ma ngay xool ña ko fonk te de yonent yi bëgg na loolu boo dikkee nit ñi toog ne rim toog dégg ngeen barki dem ba seen Misri na wax waa Nigeria bu bàyyi di dikk bu kenn jox ne leen teg ba mu dikk ba toog place am ñu wësoo pare mu ñaan ñu dem génn bu kenn yëngatu loolu na ngeen fa ne déedéet waaye bu dikkee rëg gër déedéet yarab démb ak yarab tey bokkul de kon nag ngelawaay leeralal naa lu amati solo foofu rëy tiitar
borom du yore dara ci ak mbóoti yàlla ñi nga xam ne nag duñ ci tëru ñoom la yàlla jox ci tër yi mbóoti yàlla suñ mag ñi nga déggoon ak ñëpp kenn ku ci nekkaan dafa nekkoon de suufeel boppam laa tarda bul gërëm nafsaka sa bopp man kay gërëm naa sama bakkan ni mu tëddee déet bul gërëm sa bakkan nuñ ko gërëm de saay la laa tarju wala tara bul yaakaar bakkan ak keneen wala tax sa bu ragal si al mawla lut mawla bul yaakaar bu ragal kenn lu may mawla al mawla mawla siaw ku dul mawla uume la du dara maanaam dañ ko nii leen ku dul mawla liax sero la du dara ku dul mawla du dara wal kibru imma bi ulumin aw nasab akay laa tatakabbar yaa akhi laa tahsuda wala turaayi bal ilahaka suda laa tatakabbar bu rëy titre bàyyi rëy titre takaburu waaye sénégalais moom ku jàng ka ku jàngut ka borom situation daal boo dajee moom ci mbedd mi rek da nga xam ne kii mi ngi ci situation boo xamante ni bu xawee la déedéet bu la kenn xàmmee ci ni ngay doxee laa tatakabar yaa aqi laa taxsuda bul añaane xañaane bul ko def ñun nag akkate ci ñun xañaane ndaxte ñun dañuy politique xañaane ak soxore te nguur ak soxore déedéet benn baaxu ci kon nag xañaane ak soxore baaxu ci kenn wala tura yi bul de wanewu bàyyil wanewu ak te ci Sénégal tey tey bu julli gi dikkee ci julleekaay ba da nga gis gani laa yoo xamante ne kenn ku dikkee dana dikkee da wane loo xamante ni sama ñaw bi kenn indi ko te ñun xam naa ne ak xar ya waaw yi ñun suñ jaamu yàlla yëpp ngistal yàqu la bal moom kay ak su da na nga jublu ilaaka sa borom loo def rek solul ba mu njëkk ndax lan sa borom moo war a sant maanaam yonti moo ne sopp nañ nga taarlu ca wala nag waaye nag taarloo ca ak bees lu ca yoru bees mooy beesal sa ngëm yàlla gi nag dëgg yàlla nag moom lañ bëgg beesal ngëm yàlla tabaski mi yàlla waxal na la ko mu ngi nii ñu ciwut lan yanaala laaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu at-taqwaa minkum lan yanaal du may la allaha luhuumuhaa yàpp tabaski bu duus bi yàpp wu yàgg tabaski bu duuf du la may yàlla wala dimaa'uhaa deret ji tuur ak deret bu rafet ak di nga am borom bi jëni du la ko may ñu ne kon walaakin at-taqwaa minkum taqwaa ba mu la jural moom tabaski bi ragal yàlla gëm la jural nga set ponkal mii yaa ko yor yar ko tey ñu ne la yaa ko moom nga jël ko digg bëccëg jël paaka dagg baat ba dégg nga maam fees ba mu baax solo sa xale yi dégg nga maam ñuy dégg nga maam de lakk ba dégg nga maam seen li ma xamul kenn ku ne bëgg seqel bi daw ne waaw ndax yàlla mi ma nga xam ne moom man ma jël jaam bii sama jaam bii def ko nii ma ndax yàlla bu ëllëgee mënumaa la kenn ci safara mu jural la ragal yàlla nga jooy nga jooy ci rongoñ wala jooy ci xol dëgg la waa léegi kon nag lii ñu ne rafetal leen seen tabaski ndax bu ëllëgee mooy doon seen waruwaay yawmal qiyaam nga tabaski fanweeri at muy fanweeri xar wala ñeent fukki at muy ñeent fukki xar bu ëllëgee li may jaaxal léegi yow da ngay nekk ñeent fukki nit ak mu war ñeent benn ku ne nekk war ko xaru boppam wala xar yi dañ leen soppi benn kii xam nga lu mat a laaj la xam nga nit ñi dañu leen di wax yoo xamante ni duñ ko laaj xam nga man dafa kii da ngaa war a laaj waaw loolu la taqwa bi ci yow ragal yàlla gi
moom ngay fexe ragal yàlla gi nga rafetal ko mu rëy bu ëllëgee xaram diwén nga gën a yokkaat boo amoon 1 degré nga dem mu yokk 2 degré nga dem ba ci 3 ba ci 4 ba ci 5 ba ci 10 ba ci 20 degré ya kooku kon xamal degré kon ñu ko ci benn yow yaa am doole yaa am ngëm yàlla goo xam ne ngëm yàlla gii moom moo lay jàggale waaye xam nga ne xar mi ak yàpp yi nga xam ne ma nga nan ñu ngay kërëf fële ak fële yow mii yow yaa li nga def nag mu jural ragal yàlla googu mooy dem ba màgg nag nekk ponkal boo demee moo lay jàllale nit ñi war xanaa loolu la ñu war a gën a mën dégg na wax dëgg yàlla moo tax kese yi dañ koy dégg mu neex lool waaye nag appliqué bi dafay xaw a des tuuti nag waaye ni yàlla waxal ne yàlla lan yàlla luhu muhaawala dem yàpp yi loolu ma yàlla ñun nag duufante xar rek gën a réylante xar dina ko may de taqwa minkum ragal yàlla moo lay may kon nag tey nga dem tak loo def yow lekk xaru jàmm ndax lan mënumaa bañ a tabaski moom tey moom nit ñi dañ def tabaski def ko obligatoire man def manul def kodaayu xale yi man def manul def tey ñun ñoo dem ba léegi te lii kat Sénégal boo génnee Sénégal gi doo ko gisati fii rek la am même Casamance gi sax bokk suñ côté Casamance defewuñ ko ni ko boo demee Guinée Bissau ngi nii boo demee mboolem dëkk yaa ngi nii demal Mauritanie nga xamante fa ñu jëlee xare ak Burkina Faso bali yi Mali kon bali yi kon ñun ñoo jël tey indi ko na bakkan ne moo tax bakkan ku mu war bër bu set te nga dee de waaw wetes rek ñoo ko def de léegi yëpp ñàkkaa yaru ci ngistal nag la wala turaa yi bul wanewu gisoon naa ko ci Kaffrine koo xamante ni benn fonctionnaire xar mu nekk rek dana ko photo waaw léegi gis nga sama moto daaw baa ngi nii bii laa defoon ci année biir nangam waaw def album mouton boo xamante ni pour ñu yow sa mouton daaw lii ndax baax na nañ moo ci nëkku bàyyi ñes lu wax wala tura yi bal aqsuda ilaaka jublul yàlla wal kibru rëy nag rëy dafa am ndey yoo xam ne ndey yooye bu la ci jural rëy lay jural ima benn bi olomin xam-xam diplôme bu mag mën naa tax nga wane yow doo moromu nit ñi wala nga ne nga am jàng xam-xam ba naan téere yi nga ne doo moromu nit ñi yàlla ci yàlla musal mën naa jural ñëpp jër rëy xoolal fi mu ne nii suñ kër gii ñi fi jàqaa jàng dikk noo ci ron baay ak a tuuti milliardaires yi nga xam ne yoo nekk milliardaires yu mag dikk ron nekk nooy bariwul déet man ndanga man nag déet fii kër gii moom xoolal ñeneen ne gën a nekk milliardaire ca Mauritanie ak yooyu bañ ko fa demee ñun fii du kër gi bokk comme kër yi bokkul de kon nag kibru ima bi olomi aw nasab wala askan bokk ci turi sant yu rëy santu rëy nga bokk ca el faut moom boo demee ci xam nga xolo moom foo aw ci mbedd yi sax ba nga ñu xam ne ci borom sant rëy nga bokk boo demee ci bureau yi ñu xam ne santu rëy ci nga bokk déedéet war nga boo demee tey marché buñ xam ci santu rëy nga bokk ndaxte buñ ko xamee dañ li cee beral déedéet nger la bu kenn xam sant woo sant wane ko pour ñu koy ñëw la cay fellal ca kon de comme sëñ bi yow ma fellal la ci nangam baal naa ci nangam déedéet lépp bul ko def aka naqaree traversé nag aw sumariti wala masuriti bëri mboolem militant wala bëri mboolem taalibe day jur rëy wax na dëgg de Baye Niass moo for bëri mbooloo aw fii li taatin wala dàq sa jaamu yàlla guddi goo ne nga def téeméer rakk fukki junne salaatu fàtte soo xëyee génn ci mbedd mi de xool nit ñi ne duma seen morom waaw laa ilaaha illallaah wax dëgg de
jaamu yàlla mën naa tax nga yaakaar ne yaa gën ñëpp. dëgg la. waaw léegi loolu moo tax ji nga yëpp yar bakkan rek mooy tax nga man cee rëcc. yar ko ba nga xamante ni doo facc fii di génn fii doo wane fii xaj bu bon loo fi doon loo doon iblis moo ma dàqoon jaamu yàlla ndax iblis fu mujj kon nag li ma def man yàlla tax ma def ko de bëgguma ko ma ci weexal dara waaye ñu ne tey képp koo xam ne mu ngay gudd ak kurus rëy kaala boo ko demee tey boo ko seetee li ci ëpp am na lu mu ci dugg xam nga tey suñ kër dañoo gudd kurus rëy kaala taxul nga xam ne ci góor ga nit ñi dañ doon wax ne mooy mahjub bi déedéet tey nekk ci kër baay gudd ak kurus rëy kaala taxul nga xam baay tey ñi nga xam ne ñooy fi jaar yi kaala woo ak yooyu ndax lan maa àgg fii nasab milliardaire bu Siin bu tooy bi nasab bu Siin boobu mooy askan nasab bu Siin bu tooy bi mooy alal bari alal man naa tax doo def nit ñi nit kon nag gis nga rëy doom la joo xam ne foo fekkee ko jur xam-xam benn mooy yaay ja wala askan wala majorité wala jëfi jaam yàlla wala milliardaire juróom yii kuñ jur nga wanewu ci maasiyatun toorisu sullan xayru wa taatun toorisu kibran charru maasiyatun mooy yàlla gu la tiitloo toorisu mën naa doon loo sullan nga toroxlu maanaam toorisu boo xam ne mën naa doon sullan toroxlu xayru yiw la mooy yàlla gu la tiitloo ba tax ngay dem di toroxlu xayrun yiw la baax na man daal tiit naa ay yàlla baal ma kon mooy yàlla goo kat xayrun waaye wataatun topp yàlla toori si boo xam ne dafay doon kibran rëy charun hay la cey Baay Ñas Ibrahima Ñas ko dëgg topp yàlla goo xam ne daf lay war nga rëy tiitaru hay la te léegi la ma nga gis ko xamante ni moom bu mel rek taalibe sëriñ baal ko rek mel na que moom bu ko mel rek mën na alal kii tëgg xam naa yàlla buy daje ku mel ne ko oustaz kii soo ma waxee daa la saaga yoo xamante ni xam naa parce que xam nga ñu yekk ñoo ko tey rek yow diw borom kurus la rek lu mu wax rek nga ne moytu ndeku leen ko diw borom kurus la diw borom nangam te ñun kat ñu bëri di téye kurus bëgg nga cee wegu bëgg nga cee tiitaru bëgg nga cee nangam déedéet kurus dañ ko téye pour jaamu yàlla waaye utewuñ ko daraja utewuñ ko dayo utewuñ ko tiitar utewuñ ko màng dañ koy ute pour jaamu ko yàlla képp koo xam ne dafa yore kurus mu di la tëkk ne ko dinaa la boole sa kurus gi def la ci sa xolu ban maa la ko wax oustaz gi ñun indépendant borom indépendant du la wuññi dara billaahi wallaahi talay mal ko xam nga lu tax may wax lii dañ nekk ci jamono boo xam ne nit ñi dañoo nappaatee il faut nga wan nit ñi nappaate yi du dëgg ñun nag dañoo def fi ne ñëpp neen tey ci patt ci loolu tey nag dërs bii dafa génn ci loolu jaamu yàlla ba nga koy jaamu yàlla waxul ne ku la yëngatu ku la gaañ ku la laal dee yow kon xam nga ne kon yaa bon yonent bi la gënoon foor fépp ñu dikk fekk ko dégg nga maam ma ngay ci ñu jokk ci dooso muy luus-luusi ba pare waa ji mu pare mu naan ko loo man ci man defal lu ko yonent wax dara yow xag ci dara jéenati tey nag nga def nag de tey ñu daal koo xamante ni def nag mooy sëriñu waa ñaan rek sëriñu ñaan kat rek ñu daal def ko yàlla ñu ndaw déedéet du yàlla ñu ndaw de kon nag lii nag fan la c'est-à-dire yow jaam bi taxalu su ngay set wécc minal afaat ci gàq yi ilaa bi cheikhin lu mooy sëriñ boo xam ne xaarif laa wax nag waxuma mëccoo waxuma jàngkat sëriñ boo xam ne xaarifin ku xam la tuwaat yi fekk nga jubóog moom nga dëppoog moom ci taxawaay ndaxte da nga gis sëriñ muy xaarif te yow yàlla indiwu la fa doo jëriñ yow ngay taale boo xam ne ku baax nga waaye sëriñ bi nga nekk ba nga jublu du xaarif kon du ngeen jubóo waaye boo gisee sëriñ boo xam ne moom dafa mat sëriñ taalibu mat taalibe
mi ngi mel na jigéen ju mat a am doom ak góor gu mën a maye doom buñ dajee rek doom mën a am waaye nag tey ñun nag buñ ñu ñuy uutee sëriñ yaa ma neex ndax campagne bi moo tax campagne ak intérêt yi moo tax déedéet da ngay dem ne kii day li may uuti moom daf ko mat kaamil la c'est kaamil te bàyyi moom kaamil waxoon na ko fële kon nag koo xamante war murabbiyan murabbi mooy boo ko déggee mooy koo xam ne ba bu dikkee fam la fekkoon ci benn mën na laa tàlli ba nga dem ba ay 1000 ci ay jeego mooy murabbi avancé kat xabiiran koo xam ne ku dañ kumpale mooy koo xam ne médecin boo xam ne mën naa consulter mooy koo xam ne jàngoro yi ci yow xam na jàngoro yi ak nuñ koy yëngatee ak nuñ koy génnee naka médecin loolu la ñu def say ko na nekk mu xabiiran kaamila irfaan ne amari boo xam ne dafa mat sëkk maa kaamil mat sëkk mooy boo demee moom ci fànnaa at yi xam ne yoo jàllee kay fànnaa at yëpp moom foofa dem nga dàq ndaxte fii foo taxaw rek baaxul mu xamal la baqaaw benn place rek la baqaaw am kullu shay'in kullu man alayha faani wa yabqa kon nag foo taxaw fa wuccuraay bi rek amula baqaaw yow de kon nag kullu man alayha faani wa yabqa kullu shay'in haalikun ilaa wajhihi yëpp xaalak ilaa waccu gis nga ko de waccoom ba moom lu day xaalak yow kon nag moom ay fànnaa at moo fi nekk war na laa xamal nag lan mooy waccu rëbbi ba bi nga xam ne fa nga mën a xamee ba xaw fan la ndax loolu neex naa xam xay suma toola fu sama waccu laahi waxuma laahu de waccoom laahu nga dikkalit ndax léegi mën nga xàmme laa waccoom bi déedéet ñëw bàyyi ñes mi rek nga ma dikk moom la ko xamantal léegi nag kon ne kaamila irfaan na mat gu sëkk boo demee moom ci fànnaawu ci bàqaawu ca sifaat ya ca asmaawu ya ca saatu ca nëfsu yépp benn bu ci ne mu réglé ba nga réglé na kekk mat kekk mën a dox dem say liggéey soo ko gisee liggéey soo ko gisul liggéey lii mooy koo xam ne kaamil irfan imaaman namat eliman mooy koo xam ne boo defee sariha mu dem ak yow boo defee tariqa mu dem ak yow saalihan na yiwe kaamil irfan yi imaaman saalihan na yiwe ku yiwe mooy koo xam ne amatul bu ab yonent dikkoon amul lu muy defee ci yow bu xalifa bi boo liyu yàlla bi dikkoon amul lu muy defee ci yow bu xalifa bi yàlla dikkoon amul lu muy defee ci yow kooku mooy seyxul kaamil ndaxte lum defarluwut mënu la ko defaral lu mu defarluwut mënu la ko defaral moo tax ñu ne kaamila irfa imaaman saalihan daayitu saalihin ne bii fa lañ jëm si woon xanaa xamuloo ne yonent yaag wali yu yaag xalifa yi ñoom ñëpp tey gedd nañ seen place ñu ngi daayitu saalihin wa man yuti allaha wa rasul ulaayka ma allasina an'ama allahu alayhim képp ku topp ñaar ñi laahu ak rasul xam nga nuñ koy toppee nag waaye ku topp laahu ak rasul ndax du ñaar ñoo xam ne kii dafa ne kii nekk ndax def na ku ko joxloo rek mën nga joxle kon xanaa ñu seet rasul ñu topp ko rek ku ko topp rek ndaxte boobu ci ngay toppee laahu ku ko def fu ulaayka ma allasina an'ama yaa ngi bokk ci yàlla xiiwal moo ñan nabi yi ne ci ngay bokk léegi tey fii yow ci daayit nabi na ngay ñibbi léegi kan mooy nabi mooy yónent bi siddiqin ci ngay ñibbi mooy lan siddiqul akbar xam ne mooy wilaaya ci ngay ñibbi léegi suhadaa mooy ñan mooy ñi nga xam ne dañoo rey seen bakkan mooy kër Ibrahima kër xilaaf bi nga xam ne moom dañoo rey bakkan seen bakkan yi ña rey seen bakkan ñooy suhadaa bële ñu doon wane ci ñi jaat yi bële jaat boobu dañuy wan rek waaye jaat nafsi bi nag boo fi rey bakkan fii mooy jaat dëgg-dëgg mooy jaat akbar kon nag yow da nga bokk ci suhadaa saalihin gis nga mooy 4e position fi nga jëm si daayatu saalihin kon nag daayatu saalihin moo ñu tax a jóg lu cool yu bëri yàlla ñu yàlla may ñu mën a dem ba nga xamante ne ak ci fi nga xam ne mooy daayatu saalihin kon nag lii laa bëgg a wax kon nag bàyyi ñes ne mënoo seet wecci
ila bi cheikhin aarifin toafi cey kon nag gars yi daal foofu laay taxawal ndaxte foofu tey lañ taxawal kii bi waaw nañ ut sëriñ nag léegi nag da moom moo mat a wax kan mooy sëriñ xam nga ñun dañoo jël baatab sëriñ def ko muy baatab titre te du baatab titre mooy daraja lay doon da nga koy matee ñu ne luy sëriñ mu ne koo xam ne mën na laa sax xam-xam ba nga ràññeeku ba ràññi ñu ne sax ñu ne kii day kum sëriñ ñu ne sax ràññi dara kii day kum sax nga ràññi la nga jàng ñu ne sax ràññi dara waaw léegi nag ñun ñu bàyyi sax ràññi dara mooy borom sañ bi mooy kenn koo xam dafa am sañ-sañ ñu ba ko ci sañ-sañ ba ndax sañ-sañ borom sañ-sañ mën naa jiite déedéet sax ràññi dara loolu mooy baat bi fa la bàyyi koon kii boobaa gi da nga gis sëñ daara bi ñu bu ba muy ba daara jay am bu ngoon jotee ñi bind seen alluwa yi yëpp dañuy indi kenn ku ci ne jox ko alluwa mu seet la ci yàqu suqil la ko nga dem xam ne fii alluwa yëpp ñu nekk ci kaw ñu nekk ci suuf yëpp mu xam wala sëñ daara boo xam ne dañu indi téere ñu taaj ñii daan nekk ci axdar yu ñii nekk ci téere sàngam ba ci téere yi yëpp nga xam ne ngay jàngale na fële ba pare grammaire bi indi ñii indi balaaxa ñii indi fa waaye tey daara yooyu tey diplôme boo xam ne dafa am spécialisation ci benn façon rek waaye bu njëkkoon bi bu ko total bàyyi na mu daan jàngalee naar bi daf ko xool seykul kaamil noonu lay mel bàyyi day nekk ca daara ja soo ko fa fekkee ne kii day xamu ci yàlla dara waaye soo ko fekkee da nga àggaay ca biir foofu ne tëll kenn du ko jot naar bi digg na xool bàyyi fekk ko ca jàng ba di ko fekk ko ci majlis tarbiya ak tarqiya mu ne la bisi ale aqal ayatal bisi man day kii nii ay mbiram daf ma lëndëm jaaxal ma ayatal bisi a sayqu tarbiyatin aw sayqu tadrisi waaw kii sayqu tarbiya la wala sayqu tadris la sayqu yaraatika la wala sayqu jàngalekat la waaw kii mooy sëriñ waaye koo xam ne ma comme def ne moom waaw ku fi tarbiya te nag nit ñaa ngay tuumaal ne xaw ma benn sëriñ daf ne koo xam ne tarbiya la fi indi toogal koo xam ne jàngale déedéet benn sëriñ waxu ko billaahi waxu ko tey ñi nga xam ne ñoo dikk mënuñoo jàngale ñoo indi façon boobu war ne nag ñàkk jëriñu rek moo fi nekk tey ak jébbalu ak nangu ne waaw tey kay lew tey nag ñu ngi bëgg a di ko dugal ko suñ kër gii bàyyi na man kat man duma ci sëriñ suus bañ na ko étudiants yi dañoo contrôle yow ni nga fan ne bàyyi étudiants yi te étudiants yi dañoo contrôle sëriñ bàyyi na man bokk ma sëriñ si étudiants yi contrôle étudiants yi sëriñ si contrôle mooy ka dajale taalibe yi mënu leen a jàngal du leen jàngal waaye man damay jàngal samay taalibe man maag étudiants yi ñoo ànd ci loolu di nga bàyyi lii laa d'accord kii mooy Seexu Kaamil ragalul étudiant ragalul professeur ragalul sëñ daara ragalul sëriñu wàññaan ragalul kenn ku dikk rek xam nga ne moom waa ji ngi fekk moom yaay arrière waaye du arrière kii mooy Seexu Kaamil nañu ut loolu waaye suñ ko deful da nga ay cóor yi mel nag oustaz gi nga toppaleen fii xol bu naqar li ma ci naqare mooy xam nga ñun fii nii booy déglu WhatsApp yii ak xuloo yii di ci pays beeg sàgg wante bii te lu ko def yëpp mooy ay cuune rek yàlla na yàlla jéggal yàlla na yàlla teg ci siraatal mustaqim yàlla na yàlla boole min asaabi Cheikh Ibrahima al mutahaqiqiina yu dëggu yi yàlla nañ bokk ci ñoo xam ne ay waarisam la ñuy doon képp koo xam ne nekk celam ne kon maa ngi lay giñal ci yàlla ne inna lasina qaddamoo nii naaloo muraadum saatu maalu nam ko waxoon na la dekkee ba tey ku ma liggéeyal da nga am texe da nga am alal man asa saada iyaanal koo dund li nga wax li ma wax da nga ko gis woo man yàmmul yëf ku ci dee da nga texe wa saako kulu sam loolu nag jamono tënku ko fii ak faa tey nag liggéeyal bàyyi mi ngi nii xam-xam moo daan jàngale ana ko ut ci daara ji moo daan jubbanti ana ko ci ut moo awoon siraatal mustaqim ana ko ñu ko ci ut moo daan defar nit ñi ana ko ci ut ko ci lii mooy liggéeyal ko waaye dajale addiya bàyyi oustaz Gueye daal comme dajale addiya bàyyi ñu jël dox ci loxo boo dugal ci poche oustaz Gueye baax na de waaye nag
lenn la nen nag liggéeyal gi dëgg nag mooy xam-xam bi gindi bi jubanti yar defer loolu laa d'accord yàlla na yàlla teg ci loolu allahumma salli ala sayyidina wa fatima uliqa wal qatim lima sabaqa nasir aq bil haq wala ilaha illa anta wala ala qadri miqdar azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin amin ya rabbal alamin wa alaykum assalam